ma bëgg kon sama bokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu jéem a jàngale sëñ bi ci jéem a tege ci aw yoon te dalal seen xel te xam ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ba mu jógee ba fii ñu toll mus fa jóg ci luy fexal aw yoonam yoon wi mu jaar waaye itam kenn ku ne gis nga ne ba yoonu mu sosee ba fii ñu toll kenn mus fa xool fenn ne yoonu mu fii yoon wi taxaw na fi saa yoo xëyee danga gis mu gën a jëm kanam ci saa yi rek baati bu dee mbooloo ci noonu bu dee ci xam-xam ci noonu bu dee ci ak njub noonu kon yoonu sëñ bi doon na loo xam ne képp koo xam ne nekk nga ci la nga war a góorgóorlu mooy tege ci aw yoon ndax sëriñ sa radiyallaahu anhu wax na ne sëriñ Tuubaa du ku ñuy xeexal ku ñuy liggéeyal la ba tax na mboolem xalifa yi fi jaar kenn ku ci nekk bi nga fi nekkee su fekkee am na koo xam ne mas naa jóg dal ci kaw sëñ bi wala mu dal ci yoonu murid taalibe yi dana ko naqarlu lool ndax li tax mooy li nga gëm nekk ca buñ ko tuddee dana metti ci yow waaye ñoom ña xam sëñ bi xam mbirum sëñ bi daanaka loolu du leen itteel sax ndax dañuy xam ne fa mbir mi fa muy mujj mooy amoon na fi rek mbirum sëñ bi continuer liggéey loolu nag boo ko xamee da nga dalal sa xel te fas yéene tege ci ak njub ndax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa am njàngale moo xam ne wax na ko mu ne képp koo xam ne nii noonu nga ma ngay tëral say plan ne bu ma defee nangam def nangam dana ma jox nangam sëñ Tuubaa nee na plan boobu nga tër soo defee nangam def nangam la nga jàppoon ne moom la lay jox nee na boo demee salaam ba nga fa fekk mu wax ne xayyabta yaa baaxi sunoona xusadi fiya kama asantani min xusadi mu ne yow yàlla yow mi aji des yow mi nga xam ne nii képp koo xam ne am na ñaaw njort ci man di ma fexeel képp koo xam ne iñaane na ma nee na li bépp plan bu mu tëral ngir defe ne mën na maa fexe dara su demee ba àgg ca war a gis résultat nee na sabaan ba lay fekk loola nag dana tegtal ne képp koo xam ne ànd nga ak sëñ bi na nga dalal sa xel te xam ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu fi nga xam ne jaar na ko ku ne xam ne suñu borom subhaanahu wa taala far na ko ndax koo ko tëkkale ku dul moom su xëyoon tey am problème ak ay noonam rek nit ñi xam ak néew doole waaye musta jooy musta wax kenn ñëwal jàppale ma liggéey na ba liggéey bi jeex kenn fekku ko ca jëmi boppam bi muy xalima am di yor di bind ak li muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kurusam kon kooku ku ne xam ne suñu borom subhaanahu wa taala far na ko ba loolu nag tax na mu wax ne jasaau rabbi wa jasaaul mujtaba xaadaa ridan liya wa minhul mujtaba mu ne fayuk suñu borom ak fayuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo liggéey fayuk yàlla mi ma doon jaam ak fayuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ma doon liggéeyal nee na ñaari fay yooyu ñoo ma wommatal lépp lu ma soxla man ko ma daal te dara du jóg ci man mu wëlbati ko waxaat ne raditu an rabbi wa rabbi raadi xanni bila durin wala amraadi mu ne gërëm naa yàlla sant naa yàlla bi tam gërëm na ma mu wëlbati ko waxaat ne damba suróori wa suróora ahmada xayru karimun saaixun maa xamida mu ne suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy ngën gi aji tedd moom mi nga xam ne lépp lu ma bëgg wommantal na ma ko yót ma ko nee na jël na sama mbégte boole ko mbégteel su yàlla bëggee ma bëgg su ma bëggee suñu borom subhaanahu wa taala bëgg loolu nag tax na mu ne biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimal baarisaman mu ne day ñii nga xam ne ni la fare wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wan ko ne ko maa ngi yow ànd ak ahlu badr moo tax moom sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne képp koo xam nga day jóg nga taxaw jàkkaaru ci sama kanam fas yéenee léewtoon ak man nee na bul jàppal na léewtoog man suñu borom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badri ñoom ngay léewtoog ñu xool nag baat bi nga xam ne suñu Tuubaa radiyallaahu anhu andi na ko muy almuntaxim suñu borom bari na ay tur tudd na almukarrim muy kuy terale tudd na afu muy aji jéggale raawuf ku am yërmande tur wu ne am na ko waaye tur bi sëñ bi andi fi mooy almuntaxim mooy tur bi nga xam ne mooy kuy fayantoo suñu borom bu ëllëgee bu dajee noonam yi ëllëg turu almuntaxim lay indi mooy koo xam ne day fayantoo di jéggale dara mu ne képp koo xam ne yaa ngi léewtoog man nee na léewtoog man suñu borom subhaanahu wa taala moom ngay léewtool suñu borom mi nga almuntaxim mooy aji fayantoo ki nga xam ne nii du bale dara moo tax mu ne isaa talaftu min ilahi jalaba wa in saraftu bi ilahi salaba suñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne xelam dal na ndax taxoo naa suñu borom ba lépp loo xam ne sàkku naa ci suñu borom nee na loola ca saasa day ñëw ba fekk ma fi ma ne lépp loo xam ne nii
nee naa suñu borom lii na fi jóge nee na damay gestu dootu ko gisati kon loolu bokk na ci li nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu suñu borom defal na ko mu walbati ko waxaat ne rafaani rafiu rafan daaima maal muna wala yasaalu daaima mu ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ma yëkkati koo xam ne day sax ba faw Sëriñ Tuubaa lu ko nit ñi fexeel saa yu xëyee dañuy gën gis muy nekk ca kaw ndax ñi nga xam ne tey fekkewuñ ko gisuñu ko gis sax kenn ku ci nekk tey am na foo xam ni fa nga ko teg loolu nag dana dalal xel ci lu coow li bari kenn ku nekk na nga ànd ak dal te xam ne mbir mu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kanam rek la jëm kenn ku nekk la ngay ñaan mooy fexe ba bokk ci ñi nga xam ne nii ñoo koy jëme kanam kon maa ngi dégg sama bopp leen dégg ngeen góorgóorlu ci taalibe góorgóorlu jàpp ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ndax jamono la joo xam ne kat lépp lu waaye nekk te dëgguwoo ca def ci ak naafiq ndax naafiq mooy koo xam ne nii li nga nekk dafa mel ni lu leerul ci yow wala nga bëgg a boole ñaar yu bokk nit ki lam gëm te nekk ca wóor te ragal ñu farale ko foofu ñun moom saa yoo xam ne am na lu mu gëm ba noppi di ragal ñu farale ko na ko leer na ak naafiq bi ngi ci moom kon dëkk bi dafa doon dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu koy sanc ak taalibee tax ñu sanc ko yàlla defaloon na ko muy koo xam ne saa yu tubaab bi mësaan jëm si ci moom lu seen doole bari taalib ba mu fekk mu nekk toole di bay bu ko déggee du yëg na sax tubaab baa ngi ñëw day ànd ak xel mu dal ndax xam ne ne sëñ bi ànd na ak yàlla te yàlla ànd na ak moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ci ay mbindam ne qaatala anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suul Sëriñ Tuubaa nee na bi ma jógee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ma xëcc ma ñëw mu ne ma toogal fee maa lay xeexal maag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badr bokk yi Sëriñ Tuubaa liggéey na ba liggéey bi agsi fii yorut jaasi yorut paaka yorut lenn lu mën a lor nit te ànd na ak noon bi ba gañe ko kon la muy tekkale mooy li mu wax ne suñ borom moo ne ma toogal ma xeexal la maag yonent bi sallallahu alayhi ak ahlu badr loolu dëgg la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne bi ma suñ borom nee toogal maa lay xeexal maag yonent bi ahlu badr nee na suñ borom daa jiitu mu wax ne xataa anni maa ya'uq wa dafa kulla aduwwin li siwaaya fan dafa nee na bi suñ borom waxee loolu nee na suñ borom dafa xool ci yoon bi ma jaar bépp pakk bu fi ne moo xam ak dëgg la wala ak ëpp suñ borom dëggiti ko sànni ko fële nee na bépp noonu bu ne ci yoon woo xam ne nii mën na maa lor suñ borom faan ko mu ànd Seex Xaadim radiyallaahu anhu loolu mu ci joxe misaal mu ne muy waxal suñu borom ne ko lahu xitaabi yow suñu borom yow laay waxal wa taaba qalbi bi may wax moom itam nee na sama xol dal na wala su saa dafin wala saa jël bi Sëriñ Tuubaa day waxal suñu borom radiyallaahu anhu ne ko yow sama borom sama xel dal na doonuma koo xam ne damay jël lenn dor doonuma koo xam ne damay xëcc lenn lu tax mu ne ko li yay jalabta wa dafaata anni maxtartali wan ak sa yaasal man Sëriñ Tuubaa nee na du ma faan dara ngir ragal ko du ma xëcc dara ngir bëgg ko ñu ne ko lu tax mu ne ko yow suñu borom yaay ki nga xam ne yow mi xam nee na yaa tànn lépp loo tànn ba gis na lu baax la xëccal nga ma ko lépp loo xam ne xool nga ba gis nañ ak lore ca ne falangal nga ma ko moo tax mu ne kon wala su saa def yi kon du ma xëcc dara du ma jañ dara wala saa jël bi itam du ma xëcc dara fare googu nga xam ne fare na ko suñu borom subhaanahu wa taala bokk yi ñun ñëpp war nañ koo xam ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa doon koo xam ne dafa liggéeyal suñu borom ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñu war koo jàppale ci liggéey ba nag mooy ñu jéem a xam njàngale sëriñ bi jéem a tege ci aw yoon te dalal seen xel te xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba mu jógee ba fii ñu toll mu mus fa jóg ci luy fexel aw yoon wi mu jaar waaye itam kenn ku ne gis nga ne ba yoonu mu sosee ba fii ñu toll kenn mus sa xool fenn ne yoonu mu fii yoon wi taxaw na fi saa yoo xëyee danga gis mu gën a jëm kanam ci saa yi rek baati bu dee mbooloo ci noonu bu dee ci xam-xam ci noonu bu dee ci ak njub noonu kon yoonu sëñ bi doon na loo xam ne képp koo xam ne nekk nga ci la nga war a góorgóorlu mooy tege ci aw yoon
ndax sëriñ sa radiyallaahu anhu wax na ne sëriñ Tuubaa du ku ñuy xeexal ku ñuy liggéeyal la ba tax na mboolem xalifa yi fi jaar kenn ku ci nekk bi nga fi nekkee su fekkee am na koo xam ne mas naa jóg dal ci kaw sëñ bi wala mu dal ci yoonu murid taalibe yi dana ko naqarlu lool ndax li tax mooy li nga gëm nekk ca buñ ko tuddee dana metti ci yow waaye ñoom ña xam sëñ bi xam mbirum sëñ bi daanaka loolu du leen yitteel sax ndax dañuy xam ne fa mbir mi fa muy mujj mooy amoon na fi rek mbirum sëñ bi continuer liggéey loolu nag boo ko xamee da nga dalal sa xel te fas yéene tege ci